rafet lu sey detaay parce que fatte ngeen ma sax ma len di ñew parce que dama ko dama ko waxe legui rek ko sant yalla bax ci jeune djibi bi ñu mel fekk ko ati bari def ci grand dakar nek responsable dom grand dakar jaduna bu ko gatte indi suñu ñubal ci askan bi ko président beugé ñu ko waxe jafé jafé askan wi def na ñu ñi nek ay responsable nek en sécurité ci ay bokk ñu wara wacc askan ci beul neme ko len jappal le amna na daan dañu fi ñepp ñu am dañu def tam un geste ñepp ñi wax ci grand dakar dafa yagaram def fi avant ñu nek ministre avant ñu am responsable ci politique ñu def social grand dakar ya dogal nak bu yalla def ay ndamotan ñu def ay social ko def ci commune grand dakar tay nak na sét suma ministre waye batay doom grand dakar la yalla mel ma ci suma ma xam na japp dama continuer man ak sama ba legi ko def ci social tay nak grand dakar yaatu na jafé jafé bari na ñi neew lañ doon dëkk ko xam doomu grand dakar nga am na lay waye ñu particulièrement ñu di ngeen yalla suñu borom yalla di dimbal ñu ba ñu mën ko def ci dimbalé wa grand dakar parce que lool moy suñu cër ci grand dakar lima wax rek di waxat na ko dem di ñëw secteur parce que comme di am ay secteur grand dakar ak secteur dañu ko seen secteur bu ñu dem fa indi suñu dimbal ci wa ñi nga xam ne dëkk ko bokk dem ba yalla dogal ñu dem secteur 6 secteur 4 jox ko ay doom dañ ñëw secteur 1 ak 2 mo ñaar tali ci ngone dañ dem secteur bi nga xamone ak ci club def ko ak ñu terminé sama secteur nak mo jox am secteur 6 parce que ay kiteur yi ak ci ko jox len ko ko jappalé len rek parce que jang jox jox yu bari na net ci na 10 na ya record bi nak dañ ci sax rek ñaan sax ko def lu baax yalla fay ñu ci lolu ay action lo xamné mo agent dama sax bëgg press bi def ci ma len wo en général parce que lo war def dama koy def donc ma ngi len ko merci ba ci sant yalla ba ci ci ñu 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 grand ci yalla mi katé ñu man ko ñu mëna ak koy ko def ci nga ko def ba ba yalla ñu xamné moy moy mëna xam mëna xam lolu c'est moy on a 1000 kits dans la commune 1000 kits dans la commune de Grand Dakar def ci ba suko dafa def na chaque année ñaan yalla mu yok rek ñu mën ko defal parce que am yeneen def ak yeneen action rek ay ndox mu def ay action dal def en fait parce que le canal nga batan wer bu tamu la ci def lu baax def lu baax mom amu sax wer waye nak ko wer ko dañu sax doon digale ak tam ñu tam ñu def ñu def action ñu day yalla ci bari ñu am ko rek ko dara da bari wu nak waye kat nañ ko ñu def lu ëpp ma ngi ñaan yalla sama borom yalla kat nañ doole social na def na bu ko def en tant que président dama ci rek politique parce que président mom sax yalla ko président mom social def social bu yag legu sécurité familiale la solidarité bëkk dem solidarité 94 millions 94 milliards pour distribuer 80 000 par 3 ans da ka am sen wal ñu fu sam ci def ay jëriñ am solo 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 na la buñu wax social sénégal bu présent def ci rôle social ben présent ci ko def dans le développement social dans l'autonomisation de la femme lepp lo xamné ñu sax lañ ko rek ñu ci def day wal da ñu ñu ma parce que on est dans un pays en voie de développement ressources amul mais ñu ci jëm lu ñu mëna contre ay parce que ñu ngi né nak au cœur de son programme de développement la zone développée le capital humain té lolou du ko bëgg def nak ak tamé dañuy wara sukkal té lolou nak moy indi moy jappalé rek nak ta ba ku ci nek ci ci wañu ci ko wañu ci ñu wañu am tamé ci quoi d'achat bu leen permettre ñu mëna ñi ci ça wala ko baax da ci lolou ci la ñu ci mënta nak ñu xam doon ci question bi ci ñu ci lolou ci ñu cër moy taxaw ci ñu ak tamé ndax moy fék do ma ci ci ñu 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 ñu